ci dobo dama sant yalla bu baax parce que wax deug yalla liggey nañ lo xamanteni ko warna mëna jël reen mi tamit di remercier sama couche bu baax ba ak sama koy Pierre ndax lepp mëna ni ñom la parce que bu dul won ñom li duma ko jël wa Saint Louis gagné na fa coupe du Sénégal gagné na fa championnat ma ñëw ville de Dakar tamit ma ñëw gagné fa championnat tamit nek reen du basket tamit ah la la di leen sant bu baax baax parce que mëna ni lepp ñom la di remercier tamit wa Saint Louis bu baax parce que li yépp ñom la ñoma jappalé bu baax tamit ba mu mëna yex fi ba fi jël reen bi wa man Saint Louis basket la jàngé basket depuis petit catégorie ba tay ba senior fa la jàngé basket di la remercier baax di remercier sa sen bi nga xamanteni tamit moma jàngal basket ah li ma leen di wax delu sant yalla rek parce que tamit mëna ni amna wajur yo xamanteni ko tay bayinu ma ci bép côté ñing may ñaanal ci bép côté sant na leen bu baax tamit ah supporter li ma leen faire play rek parce que basket tamit lool ci la bok faire play parce que tay ju nek na Saint Louis jugé fa ñew ville Dakar mais yaqul dara parce que bu ma fa démé day ma leen di fa lay jouer wat ba tay parce que ben la rek pour man xeyna leen moy changer muy couleur moy bi mais Saint Louis ville Dakar pour man ben la ci man wa pour man différence amu ci dé parce que couche bu né xeyna ak kiwom bi mi indi rek mais différence amu ci mais xeyna tamit yok na ci jël na ci expérience bu bari bari ci changement de couche tamit yok na ma lu bari wa ville Dakar wax deug yalla reccuma tamit lima fi ñëwé parce que senti na sama bobu baax parce que mu naan tay bu ma démé ba jël réem tamit xeyna tamit yokal na ma lu bari liggéey na fi tamit bima ñëwé yokal na ma expérience bu baax wa supporté len la len wax ra fair play parce que lool ci la bok ci basket bi lepp lu mën di am tamul fair play mok zéro ñoyam